salaamaaleykum wa rahmatullah Sénégal ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi ziar ñëpp di baalu ax te di jégalu ci vidéo bu ndaw lay doon sa incha allah parce que je me dis que moment bii ñu toll nekkatul sax moment wax ba mu jotee dafay yàgg waxuñ ñu toog ba moment bi nga xamante ni mbir mi commencé na ëpp doole ñu commencé di wax yaakaar naa dootul safe wala boog doole jam naroon am dootu ko am liñ siy doore rek muy munuñ ni Sénégal réew naafeq la parce que loolu boo ko waxee day nekk wax bu xaw a ëpp si déggin waaw si déggin bien vrai que nit mën na ko déggee neneen mais pour daw yenn kàddu yu ñaga si rek mën nañ jàpp ni wax ñu ëpp lay doon waaye ñëpp dina nangu ni réew mu bari ay naafeq la waaw bu ñu référé woo rek ci xadis bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko indil ci li nga xamante ni mooy ayatul munafiq ñu ni ayatul munafiqi salaasa bañ si am na sax ñu si dolli ñeenteel bi parce que dañ ni mooy ki nga xamante ni isa xadasa kazaba maanaam moom lu mu la xibaar rek jàppal ni du dëgg te pourtant même li xew nii jamono ji dafa prouver lépp loo xamante ni affaire bi wax nañ ko ci xadis bi rek na la leer ni carrément dafa génn situation boobu noonu duñ ko dund jamono ji ñu toll nii ba ci ñeenteel biñ ciy boole mooy ki nga xamante ni bu la meree rek lu mu la xamal wax la ko kooku tamit mooy koo xam bu la meree lu mu jekku tuumal la te loolu lañ fi gis qu'on se dise la vérité tey li ci gën a doy waar mooy d'accord affaire yi mbir yi commencé na di ëpp mais li ma ci gën a metti mooy ñiy wax ñëpp waxatuñ ci li nga xamante ni moom mooy ci cause yi mais dañuy rey suñu bopp ci conséquence bi mais mbir mi am nii mais dafa am lu ko sabab dafa am lu ko jiitu li ko sabab li ko jiitu ñépp gis nañ ko ku dul naaféq laa wax de ku dul naaféq xam nga li xew lenn la duma fi nekk ci détail ay viol beeg nangam parce que loolu pour man ñàkk faydaa ngi yem ci taxaw di wax ci waxu viol bi même ñi orchestré affaire bi eux ils savent pertinemment que dañoo juumuñ sax maanaam dañoo xam ne dañoo cuune mais li may wax rek gis nga li mag ñi yàgg di ñaan yàlla nañu yàlla làq fu yàq eggul kii yàllaa ko làq fu yàq eggul nañ ko nangu parce que tey yàlla gëlëmal seen xel yi bala daan ñëw rek ca ñañ daan waar ak ñoom duñ gis waa sum mun bukk mun a umyun ñoom la rek ba tey duñu dégg duñu gis ba pare tamit dañuy maanaam nu mu tudd dañuy muuma loolu leen daal rek même chose la parce que fii xanaa lu nit cuune war na mën a xam ne lii vraiment warta mën a jàll quoi qu'on se dise la vérité lu nit cuune xam na ne lii warta mën a jàll mais bañ koy def àndatuñoo ak seen xel xam la moo tax parce que colère haine moom moo leen jiital ba nga xamante ne lay nit ci doomu aadama nekkatu fa moment boobu instinct lañ doon dematee ñoom animaux yi ñooyam ay mala lañ mën a moment bi ñuy orchestré li ñuy orchestré ba pare li ma ci gën a naqari muy nañoo xam dëgg gis nga ñun fii Sénégal dañuy wax 95% de la population sont des musulmans 99% wala même voire même 100% de la population sont des croyants fii ku dul chrétien jullit ku ne yaa ngi chrétien bu dee juif am na fi bariwu fi te bu fi amee si la bokk parce que ci ahlul kitaab la ñu bokk ñett yooyu mooy les 3 religions révélées donc ñépp dañoo gëm jullit yi nag yàlla def ñu ëpp fi ba pare tamit bu fi jullit yi ëppee ñi gëm tarixa ëpp fi muy sunu genre ñun ay tiijaan lañ du lu ñuy bàkkoo wala dara sax mais dañu koo gëm di ko werd donc am nañu kilifa ñu ngi jox Tiwaawan maanaam juste pour dire que ni du parparloo du ñàkk orma du ñàkk respect mais qu'on se dise la vérité nos chefs religieux kenn déggu leen nañu waxante dëgg xam nga tey naam ñu ngi dégg comme information que ni ñoom ñi ngi jéem a waxtaan ci suuf mais moment bi moo dul moment waxtaan ci suuf pourquoi pas ñoom ñi nga xamante ni ñun sunu lépp dañ koo jël wékk ko si ñoom ginnaaw yàlla ñoom ñu nekk sunu seexu mu rab yi ñoom tey nii te li alxuraan di wax ñun bu ñu demee bay attewu ci lii la ñuy attewu ci yàlla ci yonent bi ñoom ñu bokk ci ulul amri qul atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila allahi wa rasul waa léegi yéen ñi nga xamante ni ñun yéen au fait ci yéen lañ war a maanaam sukkandiku yéen a ñu war a mën a protéger ñun bu ñu jaaxle si yéen lañ war a mën a làqatu waaye yéen bu ngeen waxul ñun lu ñuy def est-ce que ni nga xamante ni mooy société civile
ak yeneen organisation syndicale yi et tout ça ñoom ni ñuy mën di regrouper pourquoi pas yéen defoo leen ko ngeen baal ma ci kàddu gi parce que ñëpp laa ormal ñëpp ay sama sëriñ waaye nag nekk sama sëriñ taxul ma topp nit ci gumba taxlu kooku du ma ko def gumba taxlu toppee wuñ ko nit yàlla dañoo may xel bañ na alquran buy wax day waxal yaa ulul albaab boroom xel yi lay waxal donc ñun dañu am xel tey lu ngeen nekk suñu kilifa bu ñu amee la nga xam te ne naqari nañu am nañ sañ-sañu ñu wax ko mooy da ngeen war a génn pourquoi pas ngeen def benn coalition yéen tey bu ñu jëloon Tiwaawan jël Touba jël Njaasaan jël Kaolack jël Canaba jël fii nii Yoff yéen ñépp ngeen booloo pourquoi pas sax bu xalifa généraux yi ci boppam mënul génn te dañoo war a mën a sax génn parce que yii bu daan am maam Abdou Aziz Sy wallahi namm nañ ko da daan génn ñun Sénégal amatuñ sax imam Dicko bu Mali amuñ ko qu'on se dise la vérité ñi ko fi doon jéem a def dañ leen bunduxatal kenn jàppale wu leen ñu mel ni ñoom imam Alioune Badara Ndaw ñu mujj toog noppi wala boog liñ leen di dégg bareetul pourquoi pas yéen ngeen former benn coalition yéen nee ngeen wax ngeen ak kii nekk fii nii lii celui qui nous sert de président comme on a comment dire tendance à l'appeler ngeen wax ak moom déggu leen def leen ngeen taxaw carrément xamal population bi ni wax ngeen ak moom déggul leen mais wax leen ko ñu xam boobaa ñun dinañ jëlal suñu propre responsabilité boobaa tamit armée bi si boppam dina jël propre responsabilité parce que ma xamal leen benn affaire lu ñuy suivre ordre yéen lañ gën a bàyyi xel ka ñeneen ñi leen di jox ordre parce que lan la suñu réew mi kenn duñu ko xañ Marème Faye benn la sax mooy Macky Sall ak Marème Faye benn la ñoom duñu ñëw jàpp ñu en otage servir seen propre intérêt yenn naafeq yi nga xam ne seen intérêt dafa nekk si ñoom ñu ñëw langaamu seen ginnaaw parce que ànduñ si lu Macky di def mais problème bi mooy bis buñ ci àndul ba Ousmane Sonko am fi benn doole ñoom seen lépp a yàqu parce que amuñ liggéey amuñ gont amuñ pont amuñ place lenn lañ xalaat muy politique alors que kii politique bi muy indi arrangé wu leen politique bu mu indi mooy bi arrangé population bi indiwul politique bi arrangé minorité bi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy gouverner moom li mu indi stratégie bu mu bëgg a dawal li nga xamante ni moom la bëgg a indi fii parce que li ñuy wax rek innamal a'malu bin niyyat yéene la am moom yéene la am neewul par force loolooy am mais nañ ko nangul am na yéene boo xamante ne ak discours bi mu ñu tenir musuñ ko dégg si yéen ñi fi nekk nii ñëpp kenn ñoom looloo leen tiital ba instant bi même ñi nga xamante ni bokkuñ sax ci pouvoir bi ñu si bari dañuy sóob mais ànduñu si parce que du leen arrangé yenn ndaw yu ñàkk jom ñàkk fayda naan xawma ay ndaw APR yi c'est bugguma sax di leen tudd ñoo gën a ñàkk jom ñoom xam nañ ni jàngaanuñ on se connaît bel et bien xamuñ tous amuñ benn maanaam comment se dire yaakaaruñ lenn lu dul politique moo tax affaire bi seen bakkan la leen jaral moom tamit naa fekk toog ci télé yi ku mel ni El Hadj Diouf mbaam xuux boobu mbaam àll boobu toog fii di défendre loo xamante ni tey boo jàkkaarloog sa borom yow lan ngay wax Birima moom dama kaa jëlale man tey man problème bi mooy yéen bu ngeen jàkkaarloog seen borom yéen lan ngeen war a mën a wax ngeen di fen ngeen bàyyi ma ci kàddu yi mu leer na ni yow miy fen da ngay fen ki lay déglu xam na ni da ngay fen yow xam nga ni ki lay déglu xam na ni da ngay fen moom mi lay déglu xam na ni yow mi koy déglu xam nga ni moom xam na ni yow da ngay fen yéen ñëpp ngeen boole fen yooyu di ko fen ba pare bëgg ñu di ko forcer problème bi nag benn affaire dafa am instant bi lu neex waaye def ngir yàlla war a su d'accord lakk yeeg yooyu amul man mii di wax ak yéen man démb yàq nañ ci sama oto mais du garaaw parce que xam nga lan moo tax nit bu ko numturo di bu ko colère jiitalee maanaam nit boolu muñu kaayam bu feesee noo def mu tuuru te boobaa mook mala ñooy yem dootul am contrôle dootul xam nu muy def kon mbir mi yépp nañu xam lan la li ko fi indi lenn kese la jàpp doomu jàmbur muy Ousmane Sonko bëgg ko toroxal di ko jaay doole par la force doole bam bu Macky Sall ñëwee toog di wane ne nee na ku takk xawma brassard rouge du la dégg du waaw moom du gis ay rouge nangam maanaam di ñu jaay ñu waxante dëgg di ñu jaay xamadi gu mot sëkk te ba mu doon ut réew mi moonte du nii la doon waxee mais xamadi la nekk di ñu jaay xamadi gu mot sëkk buy wax chaque jour maanaam ci forme ci kanamam sax danga ko ci gis quoi daf ñoo nawloowul yàpp ñu yàpp goo xamante ni moment bi nag dafa jot de wallahi wal quran azim bu ñu bii rëccee mooy ko ni torox nañ abadan daa iman Ousmane Sonko bu ñu rëccee mooy torox nañ abadan daa iman lu leer nag laa la na ñépp jël seen propre responsabilité wax ju egg nag dofa ko moom wasalaam